président Macky Sall yaa taxaw nga ni bokkoo troisième mandat boo xoolee sax ñëpp la statut ñëpp kontaan ñëpp di enjoy. Aba No Stress dafa nekk ci danger naka la loolu lépp amee moom laa lay expliquer ci vidéo bi. Je sais tey moom ñu bari dinañ poser question mais nag léegi-léegi da ciy baax tuuti ngay changer flow balaa ñu bari naan fàllu benn flow lañu am damay mbalak rek seulement. bu ñu tuddee Aba No Stress Aba liñ ko xamee mooy anti stress dalay follow reetaan loola déjà nga gis ko moom seulement rek anti stress la. ñu bari aussi di wax naan dara safu ko dara yëngalu ko aussi te li muy def aussi mu koy def ci méthode boo xamante ne lu naturel la ci moom mais tey Aba dafa bett Sénégalais yu bari parce que dafa ñëw ci beneen facette boo xamante ne ñu bari ci Sénégalais yi mësuñu ko koo xamee muy dafa attaqué directement Macky Sall. mais dafa am loo xam ne bu xewee passé na ay parti politique président Macky Sall yaa taxaw nga ni bokkoo troisième mandat boo xoolee sax ñëpp la statut ñëpp kontaan ñëpp di enjoy nga taxaw ne le Sénégal dépasse ta personne noonu mu dépassé sa personne noonu la dépassé la personne de Karim de Sonko et de Rose Wardini mi nga xam ni moo nar a indi problème yi yëpp ay problème de nationalité ak yooyu. président yow boo xoolee askan wi rek xam ni yow ñii war ñu la gën a gore askan wi ñoo la faloon nga toog 12 ans askan wi ñoo bëgg a xool keneen may ko chance mu toogaat moom ñu xool naka la réew mi di demee ñun suñuy doom jàngeetuñu ñun liggéeytuñu maa ngi soog a yeewu ni parce que mënumaa liggéey. benn question seulement laa lay poser muy est-ce que vidéo bi bett na la man naturellement bett na ma oui parce que je n'ai jamais pensé que ne un jour dina jot Aba di wax ci méthode bu sérieux bi je le dis mais maa ngi ko doon xaar nag franchement pour être sincère avec toi maa ngi doon xaar Aba am réaction bu mel nii. li ko waral mooy dès le début ñu bari dañ doon wax ne problème bi dafa dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. dans ce cas-là clan Ousmane Sonko ak clan Macky Sall ñooy xeex ci seen biir ñu dem ba ci beneen moment boo xam ne dañoo jàpp Ousmane Sonko ne ko ràpp ci kaso bi kon moom existé tout ci biir loolu Macky Sall wax na du def troisième candidature affaire yi di continuer toujours Macky Sall di wane benn facette boo xam ne li muy signifier rek mooy c'est la fin. def na ko ci kër kilifa diine yu bari def na ko aussi ci makkaan yu bari mais à veille de la campagne électorale Macky Sall wax ne dafay annuler élection présidentielle yi. oui peut-être utiliser wul terme bi mais nag sens bi benn la muy dafa annuler élection présidentielle yi. ci jamono ji exactement nag ci la Aba sentir que ne moom ci boppam. mi ngi ci danger. boo dégloo ci kàddu yi même moom sax wax na ko expliqué na ne bi ma xëyee ba tey génnuma sama kër. ñun liggéeytuñu maa ngi soog a yeewu ni parce que mënumaa liggéey ndax ay affaire de politique moo am. est-ce que naturellement Aba mosoon na xalaat que ne situation bi dina mës a dem bay impacter liggéeyam. nekkuma ci xelam nag mënuma ko juger mais man réponse bi ma koy jox mooy non. c'est-à-dire pour man mësta xalaat benn yoon que ne situation yi ñuy gis ci Sénégal dina dem ba un jour di impacter li muy def muy comédie te bu ñu tuddee comédie tudd politique dafa nekk loo xamante ne c'est diamétralement opposé. te bu fekkee ne doomu aadama dafa sentir ne dafa am benn menace bu jëm si ci moom ñetti réaction la mën a am première réaction bi mooy mu toog di seetaan. c'est-à-dire li koy menacer mu bàyyi ko ak boppam. deuxième réaction bi mooy mu daw c'est-à-dire la fuite. troisième réaction bi nag mooy mu attaquer li koy menacer pour li koy menacer déstabiliser ko wala moom ci boppam mu déstabiliser menace bi. pourquoi ma utiliser vidéo Volodymyr Zelensky boole ko ak Aba
est-ce que mos ngaa xam ne président bu Ukraine bi ab comédien la woon leneen li ci gën a yéeme mooy mos naa def comédie ci kanamu Vladimir Poutine rax ci dooli ku siiwoon la ci réew mi nga xamante ne moo di Russie en même temps aussi population russe bi dañ ko bëggoon avant muy nekk président nag ab acteur la woon en même temps aussi daf doon produire ay film rax ci dooli aussi ab scénariste la woon ci atum 2006 ñi nga xamante ne ñoo dàq fecc ak star yi moom moo ko gagné woon ci atum 2015 mu génne benn film tudde ko serviteur du peuple ci film boobu mi ngi fa doon joué benn rôle professeur de lycée bu nekk président de la république loolu nag bokk na ci li ko inspiré ba mu posé candidat pour nekk président heureusement ci atum 2019 mu gagné élection yi nekk président de la république ci réew mi di Ukraine léegi nag mën naa ne ab chef de guerre la bokk ci personnage yi ñu gën a respecté ci monde bi. dafa am benn lien boo xamante ne moo leen relier muy bu fekkee ne da nga yor benn panaal di ko pomper di ko pomper di ko pomper bu demee ba yegg ci yenn niveau yi dafay exploser mooy li wolof di wax léeg-léeg bu fekkee ne da nga jël benn siwo teg ko ci wutu robinet ubbi robinet bi ndox mi di xelli bu demee ba fees dafay tuuru. doomu aadama yi nag dafa am benn naturalité boo xamante ne suñu borom daf ñu ko mooñi mu nekk loo xamante ne lu naturel la mën naa la jox benn exemple bu fekkee ne léegi-léegi da nga gis ku yor lingom c'est-à-dire limon di ko màcc da ngay sentir automatiquement que ni am na ay tiflit yu commencé di génn ci sa làmmiñ wala sax léeg-léeg bu fekkee ne suñu yaay yi dañuy fóot di nga gis ne bu ñuy fóot ba ci yàgg seen loxo yi dafay commencé di ñagas li waral ñagas boobu mooy suñu borom dafay yokku tere yi nga xamante ne moo nekk ci loxo doomu aadama pour mu mën di jàpp c'est-à-dire pour mu mën di ngëb même stratégie sax moom la tubaab yi utiliser ci tanaaj ak pince yi nga xamante ne moom la ñuy ngëbee parce que da ngay gis ne dafay am ay rëdd-rëdd yoo xamante ne moo ciy nekk exactement bu ma jëlee loolu andi ko ci doomu aadama suñ borom dafa mooñaale doomu aadama noo xamante ne mënta supporter benn yoon injustice ba ma ko ne mënu koo supporter nag dafay jëm ci kiy def injustice bi ak ki injustice di dal ci kawam parce que kiy def injustice leer na ko péng que ne li muy def jaaduwul xam na ne tôt ou tard karma dafay ñëw yegg ci kawam comme que xam na ne fi muy mujjee du baax nag li muy wax mooy comme que commencé naa di yàq moom yàqu na naa continuer ci yàq boobu noonu rek tantôt pas à recul dootul amati ki nga xamante ne aussi moom la injustice di dal ci kawam dafa mel ni doomu aadama bi ñuy topp li wolof di wax nit boo koy topp toujours muy jëm ci miiru wis bu demee ba amatul benn solution bu demee ba sës daf lay mujj attaqué mooy exactement li Abba def ci vidéo bi muy léeg-léeg sénégalais yu bari dañuy dal ci kawam del wax del expliquer li xew ci réew mi ci nga bokk mais nag naturellement moom il sent que ne war na wax il sent aussi que ne li ko sénégalais yi di wax muy del wax li xew ci réew mi il sent que c'est la vérité mais nag ci jamono jooju li tax waxutoon mooy paan bi feesutoon comme que tey yi paan bi fees na nag dootu ko muñati faaw mu wax wala lu ko mooy rek poids bi muy téy ci xolam dafay diis gan. pour man solution bi mooy le sens de la responsabilité nañu jël par exemple ñi nga xamante ne dès le début dañoo jàpp ne problème bi c'est Macky Sall ak ñi nga xamante ne dès le début dañoo jàpp ne problème bi c'est Ousmane Sonko bi déclaration bi jógee ñi jàppoon ne problème bi c'est Macky Sall lii nekkul surprise ci ñoom parce que ñi ngi doon xaar toujours le pire gis nañ lu ko raw gis nañ yeneen xeetu injustice yoo xamante ne moo raw foofu li am nii mën naa la jox exemple ñi nga xamante ne faat nañ leen ba tey assemblée nationale ubbiwul benn yoon benn commission d'enquête ak yeneen yoo xamante ne bu ma ko doon lim fii ba suba duma fi jóge ñooñu li tax lii bettu leen mooy dañoo jëloon seen ay responsabilité muy dañoo xam fi nga xamante ne foofu la dëgg ji féete xam dëgg-dëgg fan la problème bi féete ñu taxaw temm nag ci li nga xamante ne moom lañ gis te gëm aussi que ne mooy dëgg te mën naa ne c'est évident fekk yaa ngi jël sa ay responsabilité nu situation mën a demee bu ñëwee daf lay fekk rek fi nga xamante ne foofu nga war a nekk bu ma jëlee par contre beneen partie bi nga xamante ne dañoo foog ne le problème bi c'est Ousmane Sonko te bi ñu koy wax waxuñu ko ngir parparloo mais dañ ko waxoon parce que dañoo jàppoon ne loolu mooy dëgg ñooñu ci jamono ji déclaration bi dafay nekk benn déception ci ñoom c'est-à-dire dafay nekk loo xamante ne fooge wuñ ko woon xaare wuñ ko woon dans ce cas là bu jékkee-jékki ñëw dal ci seen kaw rek dafay nekk benn poids boo xamante ne
duñu ko mën a supporter benn yoon. man naturellement dama jàpp ne même poids moo dal ci Abba muy dafa dem ba mënatut parce que lii dafa nekk loo xamante ne lu naturel la. Abba du pas donte ne aussi bopp bi moom karaw mësu cee sax benn yoon non dama koy tooñ mais il voit gis na ni jeunesse bi di souffrir loolu aussi dafay nekk beneen poids ci moom. fi may tëjee vidéo bi rek mooy dans la vie léeg-léeg bu fekkee ne da nga nekk ci dëgg yow mu leer na la yaa ngi ci dëgg jooju di nga ci wéet lool di nga dégg bruit bu jóge fu nekk di nga dégg coow lu jóge fu nekk pour comprendre loo wala pour bëgg a def ci sa bopp bi que ne dëgg ji nga déggoon nekkul dëgg waaye ay caaxaan la ci jamono jooju di nga sentir benn wéetaay boo xamante ne daf lay bëgg sax xàddiloo te loo ci xamul li ëpp ci nit ñi dañ lay xool mel ni kuy xool sax nit ku tàggalikoo ak sagoom parce que yow fi ngay gisee ak fi ngay xalaatee ak sa imagination fu mu toll ñoom seen xalaat mënu fa yegg mais nag bu fekkee ne sax nga ci dëgg googu sax ci détermination boobu lu mu yàgg lu mu metti ak loo wéet dëgg jooju dafay mujj soppaliku garab boo xamante ne daf lay tiimu keral la ci jamono jooju nag képp koo xamante ne dafa taxawoon di la diingat dina mujjee comprendre lan moo tax nga doon muñ dina mujjee comprendre lan moo tax nga amoon xalaat bu ni mel dina mujjee comprendre lan moo taxoon nga amoon bii xeetu imagination ci jamono jooju nag dina la tàllal loxo mais nag lenn rek laa lay ñaan mon frère wala ma sœur bu la tàllalee loxo bul ko bàyyi benn yoon jàppal ci loxom ngeen ànd bul ko bàyyi benn yoon jàppal ci loxom ngeen ànd. mais dafa am loo xam ne bu xewee passé na ay parti politique